Bamba daala baax jëfam daala baax waayam daala baax Seex Ahmadu Bamba moo fi def lu baax. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina man yahdihillaha fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. mbokki Gandiol TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di ñëwaat seen émission ëttu nabiyen yi di leen ziyaara bu baax a baax di wàcc kenn ku nekk wàccuwaayam di wax tey jii ñu ngi ñëw ci dëkk bi ñuy wax Sam-Sam 1 ñëw fekk si benn nabiyen ci biir nabiyen yi mu fas yéene ñoo présenté boppam wax ñu moom it nan la def tey jii ba mun a taxaw nekk kenn ci biir nabiyen yi. buntu yooyu yëpp dinañ ci fas yéene dugg ndax muy xale boo xamante ni ku am solo la ci biir liggéey bi ponk yooyu yëpp suñ si waxtaanee mbokk yi di ngeen xam tey ji kan lañ dalal ñu gën koo xam ci Papa Wade. Papa Wade ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di nuyu waa Sam-Sam bi yëpp ndax ku xool li xam ni am na fu mu jëm am na tamit fu mu jógee kon balaa ñuy mën a dugg ci yooyu noonu yëpp wala dafay wax ni autorail bu jibee gaar dafay corné kon sëñ Papa lan ngay ñuy ubbilee tey ji. Astaghfirullah al-azim wa atuub ilayhi min zawahir wa min ghuyub. Astaghfirullah al-azim wa atuub ilayhi min zawahir wa min ghuyub. Sa'altuhu bihaqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahim. Tubtu lahu min jumlati sa'irin مع الكبائر ومن دمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني الحلم وزدني حلما وهملا وأدبا وفهما ربي نكسي في العلوم النافعة واجعل حياتي من سخاء مانعة اكسف لي الأسرار والعوامدا يا خير من كسف سرا حامدا لجم جميع ما تفرق لدى خدي من الخير وصف الخلدا لي خذ لدى تفكر العزم يا ربي بكن والتقسما حلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب وللظواهر أبمها الغيوب وجعت كلي بعمد وسرور إلى ولي المؤمنين والسبور وجعت كلي بعمد وسرور إلى ولي المؤمنين والسكون كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن هزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن هزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. macha allah mbokk yi niñ leen ko waxee tey nag moom mooy émission bi nga xamante ni moom mooy ëttu nabiyen yi ku xool li nga xamante ni moom la sëñ Papa Wade duggisee di nga xam ni duggisi bi am na solo trop di wax ni bépp mbóot goo xamante nekk na ci biir xasida bi yàlla na la ko yàlla defal ko bépp mbokk boo xamante ni mu ngi ci biir ëtt bi sëñ Papa li lay njëkk a laaj moom mooy kan mooy Papa Wade. waaw Papa Wade nag bu ñu ko waxee mooy ab ndaw boo xam ni rek dafa jóg ngir fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa jaarale ko ci ay tagg di ñaan rek yi tagg yi nga xam ne mu ngi koy def ñu am ci rek li nga xam ne mag ñi dañ ko amoon ñi nga xam ni seen dund gi yëpp ci tagg Sëñ Tuubaa lañ ko defoon. Sëñ Tuubaa maanaam li mu wax ci jàngkatu xasida yi maanaam ni mu leen waayoowee ñi nga xam ne ñooy tagg yonent bi ak di jàng ci xasidaam yi moo tax ñu fas yéene cee bokk waral Papa Wade boo ko déggee rek saa su ne ngeen xam ni koo xam ni dafa engagé ngir di tagg yonent bi
waaye di tagg ku tedd ki nga xam ne Ahmadu nga xam ne dundam yëpp ci yonent bi la ko def. ak boole ci di jàng xaside yi. Pa Wade nag mi ngi nekk ndaw moo xam ne mi ngi nekk ba caaro yi Samsam 1. waaw ba muy tuutànk ba léegi tamit ci xaside yi la mos di nekk. ñu amaat ci ndimbal suñu waajur yi nga xam ni dañoo tekki ci mbir mi. ba ñu toll ni ñu toll di leen ci sant bu baax a baax te di leen nuyu ñun tamit. leen liñ ci dolli moom mooy fi nga jaar wala da nga tëb rek. madux nab yi nekk si yow. wala da nga tëb rek wala dafa am koo xamante daf la orienté. wala tey jii moom mooy sa idole ci li nga nekk nii. waaw xam nga fi ñu nekk. sama waajur moom dafa yàgg bëgg xasida. moo koy faral di wax ci émission yi. daraan dem ba Sicap di fa dem di wuti ñoo xam ne dañ koy jàngal xasida ci biir kër gi. cofeel boobu mu amoon nag moo tax suñu borom fayee ko ku mel ni man. xam naa ni sax suñu borom moo ko fay loolu ci ni ma ko mën a waxee. ndax cofeel gi ma amoon ci xasida yi. léegi nag loolu ba mu amee ñu nekk ci ñun di ndam na bi mais dafa am suñu mag boo xam ni El Hadj Wade moom moo ñu tàggat ci mbir mi moo tax ñu feri ji. ndax gisoon na ñu nekk ci mbir yi di ko wayantu. waaye loo gis dafa am branche boo xam ni mooy tax mu dëgër. ba ñu wayantu nag mu ni sagam ñu ngi koy wayantu mu di ko safoo mu jaar lañu ci yoon boo xam ne day tax ñu gën a xam li ñuy jàng mooy lan ak lan ak lan. ci la ñu ferale ijji. xasida yi ñu mokkul mu fexe ba ñu mokkal ko. ndax loolu ci la bokk. ak yeneen ak yeneen. ba ñu tey ñu nekk ji di ko yëkkati waaye tamit dañ cee am ak bëgg parce que looy def te bëggoo ko. doo ci avancé. bëgg gi nag mën naa ne ndimbal Sëñ Tuubaa la ndax si Abdoulaye doon wax ni. jàmbar am na ku ñu dimbalee moo am. Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal nag xam naa ne moo ñu teg loxo ba ñeeg si fi ñeeg. macha allah bi nga ciy dugg ci ñaata at lay toll boobu ak léegi. waaw mën naa ni nag ba may tutànk ba léegi moom daa mel ni ba ma xàmmee ba léegi man ci ndam la boobu ba léegi. yaa ngi ci ndam la maanaam daal bi nga juddoo ba léegi daal. waaw man ci moom laa mos a bëgg loolu ñi nga xam ne samay dëkkandoo lañ. macha allah doon nañ ci seede waaw. waaw bu ñu xoolee papa gis nañu si sa wàllu entourage bi nga xamante ni ku gis yi nga jot a siiwal yëpp. ñu xam ni am na lu nekk sa ginnaaw. loolu noonu lan ak lan la. waaw xam nga njëlbeen boo gis moom. da ngay vanté wu rek da ngay xuus rek ba fekk lépp di ñëw. ba ñuy démarré dañoo dooroon ñoo xam ne. ñun kese ñoo doon ci suñ premier single. ñun ñoo ko jàng ñoo ko aw suñ bopp. ñu jël suñu xaalis daal di koy fay. waaye nag bi nga xam ne yegg nañ ci deuxième single bi. ci la suñu borom fexe ñu dajanteel ki nga xam ne mooy sama ménagère muy DJ Lucar. ak groupe bi nga xam ne mooy groupe soppe yi. muy Xidmat al Muxtar. léegi nag ba ñu demee nag ba dajante ki nga xam ne mooy suñu ménagère muy DJ Lucar. moom dafa jàpp ci carrière bi ba nga xam ni ci mboolem fànn parce que loo gis dañ koy moderniser ngir mu mën a méngoo jamono mën a avancer. waaye tamit du ma fàtte mu groupe bi nga xam ne mooy groupe Xidmat al Muxtar ñoo xam ne groupe soppe la. parce que premier single bi sama poste la jaar deuxième bi ñoom ñoo jaayante def ko. waaye tamit deuxième single bi tamit sax premier bi dama awoon sama bopp deuxième single bi ñaar ñi toog sama wet ci seexu naa mi moo aw sama son boobu. sa premier single. sama premier single maa ko aw sama bopp. deuxième bi boobu lan nga way. jërëjëfati Xaadim Rasuul jërëjëfati Xaadim Rasuul Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul yow lan nu wóolu yawmal xiyaame yaay ramu jaam se Ahmadu Bamba démb amoo ma tey ji amoo ma dooma sa amaas kenn nga ba Ahmadu Bamba dox dem ba Makka wax ak malaayika tabaaki fa ay jàkka yu rëy a rëy taxul di ba Seex Bamba doongu ku bañ ñi mootu baaxol ba futtu balaak bañu ni dee Seex Saaliw Mbàkke tibal tamay ñoo yaa yor lu dul jeex yaay doomi ba Alaaji Fallu daram du manke du denc banke na fonku réew yaa njëkk a dem Ndar ca kër borom Ndar billaahi yaay gor mam Cerno Faal Mam Seex
Ibrahima Cheikh Ibra Fall yow rek la nu yaakaar maam Cheikh Ibra Cheikh Mountakha Bassirou dundal te wér lool Cheikh Mountakha Mbacké Balla dundal te wér Cheikh Mountakha Bassirou dundal te wér Cheikh Mountakha Mbacké Balla dundal te wér Cheikh Ahmadou Bamba borom Touba borom Njaareem borom Njaareem bu leen fàttee abonné ci chaîne bii di Gandiol TV booy abonné doo fay dara da ngay bës foofu noonu rek nga cliquer su boobaa lii yëpp di nga ko mën a am ak yeneen yoo xamante ni mu ngi am ci biir ëttu Nabiyen yi li ñuy waxaat mooy Cheikh Papa Wade suñu gisee premier single bi génn na avant deuxième single bi di génn ndax sa doxalin ak ñi nga dëkkal ak say xarit dafa am changement. waaw li ma waxoon ci njëlbeen bi rek. sax dama ni woon Sëñ Bala dafa wax ni jàmbaar amul ku ñuy dimbali moo am. te ñun dañuy ay ndongo te kon ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa dafa yàgg wax ngir mboolem ku mënti doon ci taalibe bi mu wax ci boppam ba mën a jëflante ak ñëpp li ñaan nag li nga def ren mu jig la déwén doxu bàyyi. samay mbokk ak samay mbokku taalibe parce que ñu doon nga dara lépp ku tedd ki la. waaye nag lépp bu saa bu njégee ni ñun la rek ñu ngi wàcc ci ñoon ku tedd ki nga xam ne nag moo ñu may li ñu am ñun duñ deñ ci di ko bëgg leen ñi nga xam ne ñoo ay taalibeem di ci bay suñu waar ci lépp lu jëm ci wàllu rafetal ak ci mboolem fànn yi rek di ànd ak ñoom ci lépp premier single bi bañ ko defee bañ ko paree dañ ko teg ñi nga xam ni ñoo ko war a déglu di suñuy dëkkandoo di suñuy xarit di suñuy soppe bañ tegee ñoom dañ ko apprécier léegi ñooñu nekk ci deuxième single bi ñun la ñuy woy rek du ñàkk nag am na ñeneen ñuy ñëw di bëgg a kii parce que lu baax moom moo demee noonu maanaam du ñun Sëñ Tuubaa lañ bëgg moo tax ñu ñuy wërsi mais saa bu ñu ñëwee rek ñu yaatal leen parce que ñun moom dañ fay nekk liggéey Sëñ Tuubaa gi rek dañoo war a yokk waaye war ñu wàññi ci benn côté kon nag ñaan àndal la ñaan àndal ba léegi dara soppewu Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lan nga ñu mën a wax sa digganteek moom. ndeysaan waaw moom de di rek dafa doy misaal maa ngi naan ci sama way bi nga xam ni sax yegguñ ci naan du teg nit ci suuf bu lay gis ci suuf nga jug fawu suuf Ahmadou moom maanaam ba muy liggéey mënoon na ko yemale ci boppam ndax moom mission am mat na waaye dimbali gi mu ñu dimbali ak dimbali gi nga xam ne moo la ñu bëgg a dimbali moo tax mbir yi di yegg si ba fii nii ku nekk di ci mën a gis boppam maanaam li Moustapha nawetuma jëdd ba mu wax sunnaton raw yi na Ahmadou dafa ñëw ngir resté sunna bi kon nag Ahmadou ñëpp la fi nekkal c'est le sauveur c'est le sauveur de l'humanité quoi moom ñëpp la fi nekkal njariñu ñëpp la ba tax na Ahmadou moom nag man li ma koy sante boole na ci dimbali gi ma ko dimbali ma bokk ci ñi koy tagg parce que loolu du ndaw nekkul na ngay bëgg a way def ko nekkul ñàmbaar moo tax nga doon ko tamit Ahmadou mooñ ko jagle googu mu ma ko jaglee nag maa ngi ciy sant Sëñ Tuubaa ndax lu ma mënti ñàkk saa bu ma yëgee rek maa ngi tagg Sëñ Tuubaa wala Ahmadou mi ngi sama biir xol rek damay sama xol day féex. luy waral sa premier single bi nga jël ko wax ko ci baatu wolof bi nga xamante ni moom lañ dégg. waaw xam nga ku ci mel ni si Moussa Ka bu mu jumal da doon tagg Sëñ Tuubaa ci arab Sëñ Tuubaa ni ko yonent bi ma doon tagg xeetam moo tax ma tagg ko noonu yonent arab beeg yooyu waaye man wolof day ma tagg ci wolof moo tax tagg bi saa su nekk rek ci loolu lañ ko jëmale di ci barkeluwaare ngir am yool gi nga xam ne mag ñi dañ ko amoon moo tax wolof ji tamit ñu ko ci waaye donte tamit xam nga loo xam ne da nga koy def mu doon loo xam ne dafa war a doon international lépp lu mu laaj ba booba rek danañ ko fi def mais jamono ji nga xam ne da ngay jël benn da ngay barkeelu ci yool googu nga xam ne mag ñi amoon nañ ko di wax ci wolof ndax la bu dul dara buñ ñëwee yoonu murit ku ne xam ne Sénégal la mooy base bi Sénégal duñ jéggi wolof donc loolu duñ ko fàtte moo tax wolof duñ ko ci gëral bu baax kon li tax pour mu def ko wolof moom mooy dafa bëgg ñëpp xam moom fi mu jëm xam tamit li nga xamante ni moom lay tagg liñ ciy dolli rek ci biir laaj yooyu moom mooy dañuy gis ni en général ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay nabiyen ñu leen koy mën a tuddee dañuy gis ni ci biir tànt dafay am ay xëccoo yu ci am ndax loolu noo koy gisee. waaw man nag daa mel ni xëy na sama damaa tuuti ci di ci wax ndax man maa gën a xew ci ñoom ñëpp te di ñaan rek li nga xam ni mooy comment dirais njariñ bi ak li nga xam ni mooy tax mbir yi gën a yokk parce que mbir yi dañ ciy dugg waaye tamit kenn xamul ban liggéey moo nangu kenn xamul yonent bi ban liggéey la ci gën a nangu
maa ngi ñaan rek koo xam ni tamit melul ni yonent bi bëgg suñu borom dimbali ko ba mu mel ni mu bëgg suñu borom dimbali ko ba mu mel ni nga xam ni noonu la tàggat yoon du mel waaye damaa tuuti ci di wax ak di setantal ak seen jikko yooyu na xam naa ne man moom bu dee ayib moom maa ngi ko ëppale waaye maa ngi ñaan rek booleem ni nga xam ni suñu borom bëgg na ko wala yonent bi bëgg na ko xam ni tàggat yoon bu mel noonu ñëpp yaa ñu ko boole mel yan mooy seen jikko yoo xamante ni moom lañ bëgg nabien bi mel ko waaw bokk na ci di rafetal ak sellal parce que sell moom ci lu mu amul rek doo avancé parce que sell dafa bokk ci maanaam nit moom boo demee ba mënuñu laa ràññee ñi caaxaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu dëgg bi rek yow say mbir des na da ngay mel melokaan boo xam ni parce que simlaat dafay faral di wax ni dafa wax ni ab murit boo ko séenee muy dox ca doxin ba war nga xam ne kii murit la ak ca colin ba loolu sax buñ koy wax ci murit ci jullit lañu wax ndax murit weesul jullit maanaam bu doxee nga xam ni doxin ba nga xam ne ko xam ne kii murit la bu toogee ca toogin ba nga xam ne kii murit la bu waxee ca kaat boobu teggin nga xam ne kii murit la kon nag jikko yëpp dafa war a dajaloo ci moom xam naa sax ñun amaguñ ko waaye ñu ngi ñaan suñu borom mu mel ni ñoom te ñu mel ni sëñ bi bëgg ngir mën a am ci moom macha allah dañuy gis ci sa biir single yi nga xamante ni génne nga ko dafay mel ni lu am instrumental xaw ma ba xam mën nga ma ko leeralal su fekkee da ci am lu ko waral su fekkente ne gis naa ci tamit lu ci mel ni ay xiin yu ci am ba xam da ngay ñëw ci ñaari côté yëpp waaw xam nga li ma waxoon sànq rek lim dafa yaatu te dafa war a nekk international maanaam ñuy tàggu ñëpp dañu ci war a gis seen bopp ndax dafa am loo xam ne dafay nekk muy wàllu saayir bi te bu fekkee dañ ko fi bëgg a jëlee foo ñu moderniser li ñuy def ba ñëpp mën cee gis seen bopp te tamit day dagan waaye tamit luñ ko moderniser ko buñ bàyyi suñu valeur ba buñ ko weesu valeur jullit bi saa su nekk na ciy des ku ñu gis ñu jor ay melokaanu jullit bu ñu waxee ñoom teggin yi nga xam ne jullit da ko war a am bu ñu jëfee tamit ñu jëf ay jëf yoo xam ne jëfi jullit la waaye tamit bu ñuy jàngee jàng mi def jeexintal nag lu koy def mooy yow sa xol day sell yow miy jàng sa xol bu sellee lépp loo yëkkati rek nit da ciy gis boppam waaye boo demee ba xam ne booy jàng yow wala booy way dañuy tëkkale ñi nga xam ne ñoo nekk saar bi yow sa way des na nga bàyyi sa yoon loolu nag complexe moo ko waral ñu ngi ñaan suñu borom musal ñu ci ñi nga xam ne ñun tagg bi ñuy tagg dañ ciy fier waaye nag bu fekkee ci jëm ci wàllu tëgg beeg wala ñàng boo xam ne ñàng voix kese la nit boo nekkee ci dara bëgg ñëpp gis seen bopp na nga war a doon ko polyvalent donc nag doonaguñ ko waaye ñu ngi ñaan doon ko ndax ñu ngi ci tànk yi xëy na rek saa su nekk moom wàññi boo gis ci benn tàmbalee li tax ñuy dugg ci xii nag yooyu dañoo bëgg mboolem soppa yi ak mboolem koo xam ne day dund mbir bi mu gis boppam bu fekkee daka daan critiquer sax bu gisee ci façon bi ñu koy defee ndax ñun dinañ ko defee anam boo xam ne suñu message dina jàll waaye tamit diñ ci bëgg waaye tamit diñ ci am yàlla macha allah est-ce que premier single bi mu génnee démarche bi ci waroon ndax sa staff def nañ démarche boobu nga xamante ni war na ci dëgg-dëgg waaw bu fekkee premier single bi boobu fekk na mbir yi nit ñi ñëwaguñu ni ma ko mën a waxee maanaam single boobu sax boo xoolee dañoo toog yëg ko maanaam nit boo loo nekk lu nag ci yooyu opté ba pare pour def ko pare su ko say fekk si damaa xëy rek ni damay dem studio daal def single bi ndax yàggoon noo ko waaj doon samay mbébét xëy na nag lu nekk ak bu jotee rek ni ñaa lu jot yomb waaye tamit ñun même avant ñu def single dañuy yàgg ci jàng ci baas yi ak programme bañ demee def ko nag woo ñu sax ku ñu aw ndax bu ñu woowoon ñu dem aw ñu waaye dañoo demoon yéene def ko ak tamit yéene gi nga xam ni ak bëgg gi nga xam ne bëgg nañ Sëñ Tuubaa ñu dem daal di opté ñu ngir def ko ñu ko defee après jàll nañ ko fi war a mën a jaar ndax mbokk taalibe moom Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg boo woowee yoo xam ne Sëñ Tuubaa la jëm ñoom ñoo ko yaatal gars yi jàpp ba mu yaatu ak ndimbalu ku tedd ki ba mu yegg fu mu yegg. ndax amoon na benn autorité ci biir Sam Sam 1 bi bu teg loxo ci sa biir liggéey bi ngay def. waaw bu fekkee dama ni ñoom teguñu seen loxo day mel ni ñoom dañ ko yëg bàyyi ci biir waaye dama ni man maa demul daal di koy dem wax. ngir di leen woo ci sama biir. kon nag bu fekkee ñoom dañoo ñëwul rek faute bi ci man la. nan nga gisee sa deuxième single bi par rapport ak première bi. waaw deuxième single bi liñ ñaan moom yoon Sëñ Tuubaa amul tànk ci ginnaaw. nu mu tudd deuxième single bi jàmbaar jàng Tuubaa. wax ko ma dégg. Sëñ Bamba fi ne moo daaneel gouverneur général dal di ñibbi si jàmbaar jàng Tuubaa. Sëñ Bamba fi ne moo daaneel gouverneur général dal di ñibbi si jàmbaar jàng Tuubaa. mooy baayu Sëriñ Saliw di baayu Sëriñ Fallilu man maa ko woon jàmbaar jàng Tuubaa. Sëriñ Bamba fi ndeysaan moo daaneel gouverneur
dem na Sarsara dem Ndar géej layla wirila Ndar gi indi ndawa jàmbar janga Tuuba Sëriñ Bamba fi ndeysaan moo daaneel gouverneur général Ndar gi ñibbisi jàmbar janga Tuuba Seex Bamba bëgg yow nan ko def bëgg nañ la sant nañ la walaay ndax yaa nu sagal jàmbar janga Tuuba Sëriñ Bamba fi ndeysaan moo daaneel gouverneur général Ndar gi ñibbisi jàmbar janga Tuuba Ndar géej moom moo fa daan daw mi daan Karambasa kenn du Seex Bamba jàmbar janga Tuuba Sëriñ Bamba fi ne moo daaneel gouverneur général Ndar gi ñibbisi jàmbar janga Tuuba Masaalikul Jinaan mooy mbégum murit ñi walaay Seexi Muntaxa Mbàkke Balla naw naa la Sëriñ Bamba fi ne moo daaneel gouverneur général Ndar gi ñibbisi jàmbar janga Tuuba Maam Seex Ibrahima Fall waaw ko xam dëgg-dëgg Seex Bamba Babul Muridin moo ñu jàngal luy taale Sëriñ Bamba fi ne moo daaneel gouverneur général Ndar gi ñibbisi jàmbar janga Tuuba Seex Bamba li mu daj moo ko may ni mu am walaay kenn du Seex Bamba jàmbar janga Tuuba Sëriñ Bamba fi ne moo daaneel gouverneur général Ndar gi ñibbisi jàmbar janga Tuuba Sëriñ Bamba fi ne jàmbar janga Tuuba Sëriñ Bamba fi ne waaw jàmbar janga Tuuba ana soppay Sëriñ Saalihu jàmbar janga Tuuba ana soppay Sëriñ Fallu jàmbar janga Tuuba ana soppay Maam Seex Ibra Fall jàmbar janga Tuuba ana soppay Seex Muntaxa jàmbar janga Tuuba ana soppay Seex Muntaxa jàmbar janga Tuuba jàmbar janga Tuuba waaw jàmbaar janga Touba tey ji Papa Wade moom moo koy way ci biir Gandiol TV bu leen ko fàtte benn yoon bu leen fàtte abonné ndax abonné bi doo fay dara da ngay ñëw rek abonné pour jàpp ci liggéeyu ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul wax nga ñu fii ne ñu moo daaneel bureau ba ca Ndar noo ko expliqué. waaw dama ni Sëriñ Bamba fi ne moo daaneel gouverneur sa Ndar daal di ñibbisi daaneel ji nag buñ ko waxee rek waxuñu ko ngir affaire puukare ndax amul maas bañ koy dendale wala muy bëre ak yooyu noonu waaye ñu ko jëlee ci sens bi ndax moom dafa ñëw ngir yeesa sunu sénati bi wax naa ko léegi maanaam dafa dem daaneel bu mu daaneel ndam li mu fa am ndamul julliti la maanaam ku ne xam ne ni dafa xewoon da doon wax ni moom mooy yàlla ba moom mujj naa not ñu bëri ñi nga xam ni dañoo dëggaloon daal leen détourné ngir doole ji leen jaayoo nag waaye ñooñu ku ne xam ne ni suñu borom la ñu mosoon kii si tuwaa nag bu mu ñëwee dafa dëggal boppam ci mbooleem fànni waaw dañ naan soldat sa ak waa tribunal keroog ñëpp a xëy ñu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko yàlla jël si histoire boobu si tuwaa nag ba mu ñëwee maanaam ba mu ñëwee ba dëggal boppam ba daal di kennal suñu borom foofu noonu ndam loolu mu fa am nag daal di ñibbisi moo tax ñu wax daaneel gouverneur sa Ndar ci ay wolof jàmbar janga Touba macha allah ci biir way bi dem nga ba way ni Masaalikul Jinaan xanaa dafay tolloog guddik Ndakaaru gam fa amoon waaw kon loolu misaal la ndax ku ne xam ne ni suñu Touba jëloon na ay bant ngir bëgg koo def ngir julli ci Touba bi daal di koy fedd maanaam moo tax nag mboolem jumaa bu ñuy dégg rek ci suñu xel lay dem ci loolu ndax bëggoon ay jaamu yàlla mu xaw a metti loolu ci ay anam mu suñu borom dem ba fayeeku lu mel nii léegi tax mu tudd Masaalik nag Masaalik moom ku ne xam ne ni ndamul julli tip la waaye rawatina waa Dakar ndax ku ne xam ne Dakar suñu Tuubaa li mu fi daj mu ñëw am fi lu mel nii moo tax sag la jamono jooju dafa tombé nag Masaalik bi di doon jol dañu waayaale ko ci di ci ànd ak mbégte nag waaw dëgg yàlla di ñaan rek mboolem yool bi nga xam ne rek mi ngi ci rek ñu am ko ñun ñëpp barke suñu Tuubaa macha allah ci biir way bi wax nga fi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine waaw
moom moo wane Serigne Touba loolu nga wax.